ko donc kii lu mu wax dafa am solo Sénégal ko wax ne la Sénégal ñaan yi fi ñaan léegi nga xool Sénégal côté yëpp quoi finalement da ngay laajte ñii ñaan yi ñuy wax ne moom la magi ñaan anamu Sénégal dund bu cher xiif gu metti am na Sénégal feebar doo faju am na Sénégal sàcc gu bëri am na Sénégal agression am na Sénégal yàq der bëri na Sénégal jaay doole ak fen bëri na Sénégal tooñ nit tëj ko kaso bëri na Sénégal ak ay kàcc waaw léegi Sénégal man léegi mag ñi la lañ fa ñaan mag ñi daal toog muy dox lañ fi ñaan mën nañ ñaan de toog muy dox lañ fi ñaan toog muy dox seen njaboot toog fii lépp di dox lii la mag ñi ñaan toog muy dox entreprise toog muy dox loolu jaral laaj la question pertinent la suñu ne ñaan nañ fa dem man su nangoo na ma jaaxal gannaaw ñun seeni doom dañ fay jógee di ñaani feneen dem agression ne tulleeg male mën a bokkaale nag mën a bokkaale ku feebar mën a bokkaale luñ wax waatee diw damaa gis benn vidéo damaa tiit saa waaye nee na julli baaxul julli du baaxal nit xaw ma kan moo ko wax si ñoom kooku garaaw la tamit ñoom dañoo dépassé bañ a julli ñoom nee na julli sax dañ koy ŋaañi nee na yonent bi jàngul woon kooku daa mën a jàngal kenn julli moom ŋaañi na yonent bi dañuy réeral nit ñi rek wallaahi dañuy réeral nit ñi rek